asalaamaaleykum wa rahmatullah dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bii di English Class TV ngir jàng anglais jaaree ko ci wolof ànd ci ak Mr Ba tey nag ba léegi dañuy continuer ak yéen ci deuxième vidéo bi ñu def mu aju ci wàllu woote téléphone mooy yi nga xam ne nag moo gën a compliqué ñu war ko comprendre benn par benn incha allah moom la ñu am tey mu nekk 3 mots bu ñu paree teg ci yeneen 3 mots incha allah. yii nag moo aju ci wàllu woote bi wala wàllu bippe to dial buñ ko waxee mooy bippe maanaam past bi nag mooy dialed participe ba léegi mooy dialed loolu nag mu ngi gën a leeree ci ñi nga xam ne xaw nañoo am niveau bu gën a kawe nga xam ne jàng nañu présent bi ak past bi ak participe bi beneen bi mooy to ring mooy woote ba léegi past bi moom itam mooy rang participe bi mooy rang ring rang donc loolu mooy présent bi ak past bi ak participe bi beneen bi mooy to call moom itam ba léegi mooy woote moom lañu gën a miin called mooy past bi participe bi moo nekk called ba léegi ndax moom regular verb la dañu leeral nag bi njëkkoon mooy to dial a number mooy composé ab numéro bokkut ak dial duñ ko def nit numéro lañ koy def mooy ni nga téye sa téléphone bi di bës loolu mooy dial moo tax boo dikkee fekk sa téléphone nga defoon ko langue anglais dikk am ku la doon woo dañuy def foofu dialed ci numéro bi dialed ok to dial a number mooy composé ab numéro dégg nga can you please dial this number dégg nga wala you dial wrong number yow da nga composé numéro bu baaxul you dialed a wrong number moo tax waruñu wax you called a wrong number déedéet you called someone but you dialed a number okay to dialed D-I-A bi nag die comme dialogue noonu lañ koy déggee dialogue dañu dem ci beneen mot bi mooy to ring someone okay I'll ring you later moom ak I will call you later benn lañu ring nag moo bi dañu ci taxaw lan moo tax mooy dafa am yeneen signification ring bu dee non dina signifier ñaar benn mooy jaaru mooy baak bi ñu takk ci loxo beneen bi mooy cercle ba bu fekkee ci wàllu sport la ñi nga xam ne ñooy def boxe wala mu dee làmb cercle bi nga xam ne ci lañuy nekk ñoom ci biir loolu ñu ngi koy woowee ring ak lan mooy jaaru bi ñuy takk ci baaram loolu tamit ba léegi ring lañ koy woowee waaye bu boobaa day nekk non bu dee nag dafa nekk verb maanaam ñu ne to ring comme I'm going to ring someone maa ngi dem wala maa ngi woo ab waay donc woo ab waay someone gi moom laa andi rek mu nekk ab waay koo xam ne xamuñu ko bu ñu waxee someone ok duñu wax tim to ring a number non to dial a number bi ñu romboon léegi waaye to ring someone moom nag dafay ni doog beneen baat bi nga xam ne moo des ci côté boobu muy lan mooy to call someone call moo gën a fës moom la ñu gën a xam wala moom la ñu gën a miin muy jokkoo I'm calling him maanaam I am talking to him maa ngi wax ak moom bu dee góor I am talking to her maa ngi wax ak moom bu dee jigéen let me call someone dégg nga I'm going to call your father if you don't do that I'm going to call your mother call moom nag past bi mooy called comme ni ko gisee past participe bi mooy called ba léegi kooku nag ñi nga xam ne jàng na liste irrégular boobu ñoo koy xam wala régular boobu call moom dafa bokk ci régular verb bi maanaam called nit nga xam ne worked wala yeneen verbe yi nga xam ne yëpp régular verb la ñu nga xam ne past bi ak participe bi ñooy bokk même termination bu ñu demee ci beneen côté bi nga xam ne irrégular verb la xam naa dinañ ci def vidéo yu gën a yomb pour ñu gën ko mën a comprendre incha allah loolu beneen côté la ci wàllu jàng bi nga xam ne moo aju ci anglais
xaw a compliqué tuuti rek muy nañ ngay def ba mën a mémoriser régular verb bi ak irregular verb bi xam ne bu ñu waxee moo rek automatiquement da nga war a xam lan mooy past bi ak participle bi. ok to call someone kon mooy woo benn waay wala woo ab waay ci ban moo la ñu dem wala ci yan moo la ñu demaan yu xaw a compliqué parce que dafa am benn règle boo xam ne bu dul ci woote xam nañu ko miin nañ ko mais nag bu dee ci woote day changé muy ban baat bi di who xam nga moom kan lay tekki wala ñan dafa am yeneen baat yi muy ànd ak yoo xam ne ba léegi lu demee ni this muy lii wala that muy lale ci buñ ko tekkee ci lu dul woote who mooy kan wala ñan this mooy lii ni ki noonu that mooy lale ok ak côté ñu tegee côté léegi bu ñu dikkee ci woote nag this mooy lii waxuñ nit de waxuñ kii that mooy lale waxuñ kële who mooy kan mais bu dee ci woote this dafa mën a tekki nit that dafa mën a tekki nit ni ki noonu who ba léegi nga xam ne moom donc nit rek lañ ci daan jublu léegi bu fekkente ne du ci woote du ñu wax who is that non du ñu wax who is this dégg ngeen wala ñu ne who is that person wala who is this person xam dañuy leeral ne person la ñuy wax dégg mais bu dee ci woote da nga mën a wax automatiquement ne who is this wala who is calling wala who is that ok bu boobaa tamit bu fekkente ne da ngay répondre même that wala this bi nga xam ne lañ la laajee question bi foofu ngay commencer boo ne ma who is this man la this is Mr. Ba dégg who is that man la that is Mr. Ba ok who is calling man la Mr. Ba is calling kan mooy woote Mr. Ba mooy woote dégg nga who are you ma ne I am Mr. Ba yow la kan ma ne man la Mr. Ba who is this ki kan la this is Mr. Ba Mr. Ba la who is that ba léegi ma ne that is Mr. Ba dégg nga kon gis who is calling bu ñu ma kan mooy woote damay wax ne man la Mr. Ba bu ñu ma ko kan la ma ne moom la Mr. Ba loolu nag ñu ngi ko mën a amee ci baat yi di this bi firi lii dégg nga wala that bi firi lële wala who bi nga xam ne mooy tekki kan la wala ñan la ok moo tax trois mots yi dafa xaw a am ñaari signification mën nga ko wax sax parce que bu dul woote this mooy lii comme nga ne this is my bag lii sama sac la wala nga ne that is my bag lële sama sac la mais bu dee ci woote dafa mën a taxaw nu ñuy représenter kan mooy wax dégg nga wala kan la ñuy waxat ci question yooyu who is this who gis nga who yi moo nekk ci digg bi da nga who is this wala who is that boo ci wax rek baax na wala who is calling dégg nga who is calling wala who is ringing ok léegi bu ñu demee ci détail loolu pour gën koo leeral nga comprendre ko bu baax a baax dañu jël beneen mot bi nga xaw a gën a compliqué tuuti ci côté boobu ci woote moom itam mu am beneen règlement muy it est-ce que xamoon nga ni it duñ ko daan jëfandikoo si nit déedéet moom kay animal la daan nekk comme nga ne it is a cat dégg nga loolu wala lii ab muus la parce que it la ñu wax it is a cat lii ab muus la beneen bi mu daan signifier wala bi mu daan remplace ci personal pronoun mooy things benn mbir wala ay mbir yoo xam ne nekkuñu nit comme nga ne it is a car lii ab oto la lii ab damar la lii mooy niñ ko xamee waaye nag bu dee ci woote it dafa mën a moom itam remplace nit dégg troisième position bi nga xam ne lay taxawee buñ ne hello boo ne hello mën nga wax it is ba pare wax sa tur it is ok it is même bu ñu dajee man ak yow ma bëgg la wax ne dit du yow lu lay wax dégg nga du mën a wax are you de dégg nga are you there du ma la wax de du ma la wax why you de dama naan la is it you is it you yow la is it you gis nga is it you is it you pourtant foofu de bu fekkente ne nekkuloon surprise amoo droit ne is it you li ma am droit mooy
are you diw sangam wala comme are you wala is he Modou wala is she Fatou. ok bu ñu ne who is this who is this who is this kii kan la lay tekki wala ñi ñan la is bi moo lay wan na la du ñi ñan la de kii kan la ndaxte is benn rek la mën a remplace muy comme nga ne he is wala she is moo tax who ci même mot bi doo xamee mbooloo mi ngay laaj ni ngay laaj mbooloo la wala kenn waaye ci portu bi rek ngay xamee benn la lañ si jublu wala yu bari maanaam boo ne who are ki ngay laaj dana xam ne ñu bari nga koy laaj waaye boo ne who is ki ngay laaj dina xam ne benn nga koy laaj bu mu ne who is this looy wax this is waxoon naa ko ci ginnaaw léegi doo yem ci loolu mën nga wax ne ti ba léegi it is who is this it is Mr. Ba it is Modou pourtant de budul ci wax téléphone it comme niñ ko waxee ci personal pronoun yi mooy li remplace luy dund lu nekkul nit wala loo xam ne dundul mu nekk beneen mbir maanaam muy gàncax wala muy lenn loo xam ne du dund du nokki dégg mais bu dee ci woote dégg it dafa mën a remplace ba léegi yow balaa nga wax sa tur nga ne diw la dégg it is Modou. ok who is this kii kan la ko kan la this is Modou wala nga ne it is Modou. donc loolu mooy li nga xam ne bëggoon nañu koo leeral mu aju woon ci wàllu woote bi mooy yi nga xam ne moo séq wax ji ba pare mu wuuteeg li règlement liñ mën a jàng ci règlement comme ça ci anglais ñu mën ko jàpp mais bu dee ci woote téléphone dafay am yeneen changement moo bi di am beneen signification bu ma defaat boo xam ne day nekk maanaam du nekk proper meaning waaye day nekk comme a figure meaning.